leer ga Bamba wan nga ma yoon wa man dama toog xaw ma fu ma yaaw moo tax ma daaw jëm ci yow guddi gi sore sori ma foog ne dootuma ci génn tee fii may toog di xaar ci la seen leeraayu jant bi aley sari sari sa la la yu la la sama leer leeroo sama leer nga dama toog xaw ma fu may yaaw moo tax ma daaw ñëw ci yow gis naa sama yoon sama yoon bonsoir. Masuleen tay di ma aaro masuleen tay ji di ma aar masuleen tay di ma dooleel bëggoon ma dodog sama naxar maamo samay maam man ngeen mam rafetlu naa seen taxawaay rafetlu naa seen teewaay seen taxawaay seen teewaay mam Xëri Jaañ mam Awa Jeen Baay Musa Samba gàcce ngalaama ba may tuuti doon xaleel yéen ma daan dooleel ba may tuuti doon xaleel fu ma gëstu yéen lay gis mamay ka nga xam ni masula bëgg ku la joyloo boo lekkee ba suur ne ko suur na mu ne suuruloo
Mamo, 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 mamboy yanangin, mama nangin, samamu grimnal, samam khrijan, mamamu mamamu, mamam furi mutenjai, kacenggalam. Nyungilen di ñaanal di leen sargal jàmbaari néegi sëy maa ngi leen di ñaanal di leen sargal jàmbaari néegi sëy mamamu mampoot wetal nga noo wetal nga noo ñu ngi leen di ñaanal di leen sargal jàmbaari néegi sëy ñu ngi leen di ñaanal di leen sargal jàmbaari néegi sëy Voilà, pour les Français qui sont très forts en langue, là, je chante en Wolof. Hein. Donc c'est un morceau que j'ai écrit pour mes grands-parents. Parce que dans la tradition Lébou, nous les Lébou, on est la plus vieille démocratie.